ba léegi lu baax la lu mën a nekk la. d'accord léegi oustaz daanaka ñaari at ñu am njiitu réew bu bees am premier ministre bu tudd Ousmane Sonko ñu am lu bëree bëri loo xam ne ñoom waxoon nañ ko si Sénégal nekk si àdduna bi am tolluwaay bi mu si am booy jàngat ñaari at yi ak ñoom ñaar ni ñu gisee ak ni ñuy doxalee souverainiste wax neen si léegi ni ak yow sa gis-gis ban xawma nag binaa laa koy tuddee ak noonu maanaam lan nga jàng si ñaari at yi nga xam te ne ñoom def nañ ko fi daanaka. li ma ci jàng mooy ñàkk am dal ak tey gi ci war ci sénégalais yi amu ci ndax mënuñ fay nekk nga ni par exemple bu dee ñi nga xamante ne bi ñoo àndoon ci combat bi nga xam ne moo leen indi au pouvoir te comprendre dëgg fan la combat bi jógee combat bi ki ko njëkkoon porté te mu yàqu ci ay loxoom du ñoom mooy ki ñëwoon 2000 bëgguma tudd tur ki ñëw 2000 kooku moo porté woon benn espoir bu rëy boobu ñu lay xale lañ mu daan ñëw ci banlieue bi ñuy daw di ko topp après loolu dafa yàqu ci façon bu doy waar sax daanaka mën naa wax ne moo déstabiliser suñu état bi yàqu ko complètement changé ko soppi lu bëri ci réew mi ni mu meloon léegi ñoom bu ñu ñëwee daal di vraiment am lu bëri loo xam christianisé nañ ko ci ay espoir nekk ay ndaw yaroo fi màggee fi ñu xam leen gis ci ñoom benn nationalisme gis ci ñoom diine ak fonk sa bopp ak yu mel noonu di wax comme li nga wax léegi ci wàllu souverainisme ak yooyu ak def face li nga xamante ni bi moom mooy la France Afrique jéem a fexe dagg cordon ombilical bi léegi loolu nekk benn système bu ancré wu woon fii xóot fi sori fi lool am ay ramification partout ak lépp ak ay tentaculum sax laay wax léegi loolu du mbiru benn at wala ñaari at dëkk kenn du ko liggéey ci benn at wala ci ñaari at mënul nekk benn at ak ñaari at daanaka sax toog rek di xalaat naka lay jëmale réew mi ak naka lay récupérer administration bi ak naka lay defee yooyu sax daanaka tuuti na ci buñ dee xool dëkk yi nga xam ñoom la ñuy jël comme ay modèle di leen jàngat nga jël lu mel ne Chine ci ñaata décennie léeg-léeg sax mën nga wax est-ce que amatul siècle depuis ci empire des Ming bi nga ñëwee ci Mao bi mu fi jógee nga xamante ne bi moom moo xëy na am lu mu teg état bi rassembler les Chinois autour de l'état ñu bokk benn xëy na idéal gëm ko mais Deng Xiaoping moom moo ñëw ubbi seen économie bi ci ne mbir mi nekkatul mbiru ay capitalisme wala ay communisme mais dañu war a pragmatique daal di liggéey mais liggéey yooyu ñaata la leen jëlal pour ñu mën a àgg fi ñu àgg nii tey Chine ci ginnaaw tuuti rek Chine buñ defaroon benn stylo sax doo ko jënd quoi ci ginnaaw tuuti rek te pourtant jamono boobu yëpp ñu ngi construire seen économie di defar seen dëkk di ko liggéey mais boo ñëwee nag ñaari fan ñetti fan nga yàkkamti te beneen mbir bi ci nekk mooy ñoom bi ñu ñëwee man li ma jàngat du ma bëgg sax di toog di wax ni en public ci wàllu politique mais bi may gis mbir mi di ko jàngat dëgg dama gis ne biñ leen di jox réew mi dañ leen doon pied